les gars écoutez Ndeye Gueye façon de réponse bu mu def ni mu amoon selo nu mu yemee ak ñaata mesure la ngeen xool ngeen compter ngeen xool waxtaan yomb na boo xamee yow li nga war a wax ak lu nekk fi nga ko war a waxee tey moom Ndeye Gueye fi nga ko côté journaliste yi baax na ndax amatuñ liñ la wax loolu bàyyi la nga dem c'est ça gars yi nii la lépp lu ne ak fi ñu ko war a defee écoutez. tey maa ngi lay nuyu. mbaa yéen a ngi si jàmm. naka yi tey ça va. nice. waaw. tey ñu gis wax dëgg yàlla. waaw. say frère. say rak. say doom. am ay jafe-jafe. nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw assister leen. non man assister wu ma pour kenn man je suis là pour justice pour Aziz Dabala. pour mu leer. d'accord d'accord Ndeye Gueye ngi noonu. Ndeye Gueye ngi noonu nee na je suis là. justice pour Aziz Dabala donc Ndeye Gueye nee na moom ñëwul pour kenn mais dafa ñëw justice pour Aziz Dabala donc gis nga Ndeye Gueye nee na je suis là pour.